ñu leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñu dugal ngeen abonné ci Ngéwél Noble TV seen la boo xam ne lu am. mbokk yi ba tey yéen a ngi ànd ak seen bii di Ngéwél Noble TV di programme bu am solo bii di Mbol waaye mbokk yi nag tey dama leen wan lu am solo muy waa Mbul neen àndandoo teertu jàmbaar ji muy Pape Malick sëñ sa baasu Mbul laa leen indil ba noppi nag bëgg leen indil jàng bu neex mi nga xam ne nii Pape Malick tàgg na ko yonent bi Pape Malick way na ko nit ñu baax ni mbokk yi kon jàkkaarloo leen baasu Mbul bi nga xam ne nii lan teertoo Pape Malick nii la ñu sañsee àndandoo dundal guddi gi du lu am solo kon mbokk yi xool leen image bu am solo bii xool leen waa Mbul ni ñu àndandoo teertu Pape Malick dundale ko guddi gi màggale ko guddi gi ba noppi incha allah maa ngi dikkaat ànd ak yéen di ci jàng bu am solo mbokk yi bàyyi leen xel sañse bu am solo bi waa Mbul sañse kon sañse bu waa Mbul ko baasu waa Mbul ko taxawul leen nii lii daal la leen tëjee woon ci Mbul Wow.
animation